oublie seulement une chose, c'est qu'une grande partie de l'argent qui est dans notre porte-monnaie vient précisément de l'exploitation depuis des siècles de l'Afrique. Pas uniquement, mais beaucoup viennent de l'exploitation de l'Afrique. Alors, il faut avoir un petit peu de bon sens, je ne dis pas de générosité, de bon sens, de justice, pour rendre aux Africains, je dirais, ce qu'on leur a pris, d'autant que c'est nécessaire si on veut éviter les pires convulsions ou difficultés avec les conséquences politiques que ça comporte dans le prochain avenir. Du Sénégal rek jàppal ne fukki réew la ak ñeent Sénégal nag kenn la ca fukki réew yooyu ak ñeent nag ñoom la ñuy wax ne ñoom ñoo ngi signé mbir mi depuis 1961 waaye lii moom dafa jiitu accords yi moom dafa jiitu dem ba 1945 fukki réew yi ko signé nag ci mujjantal gi après l'indépendance mooy Bénin Burkina Faso Guinée-Bissau Côte d'Ivoire Mali Niger malheureusement Sénégal Togo Cameroun République Centrafrique ak Tchad Congo Brazzaville Guinée équatoriale ak Gabon. wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokkee xarit yi safoo di seetaan seen chaîne YouTube Fafa TV ñi ngi am mbégte ak kontante di delsiwaat àndaat ak yéen ci jataay yi nga xamante ni xam-xam rek lañ siy jëlee ñeel ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan waaye ñeel ñi nga xam ñoom ñooy askanu Sénégal ci loolu ñu am mbégte ak kontante àndaat ak sunu kilifa sunu waajur al imam Alioune Badara Ndao mi nga xam ne yàgg nañ di ko topp yàgg nañ di ànd ak moom ci loo xamante ni lu ñuy jariñ la tey nag incha allah ñu ñëw ci tomb boo xam ne tomb bu spécial la mu jëm ci waxtaane li nga xam ne moom mooy histoire colonialiste yi nga xamante ni ñëwoon nañ coloniser ñu waaye it ba dem ba jëmmi jamono ñu ne ñu am ngeen indépendance waaye ci loolu ñu gis ne bàyyi nañ fi ay accords yoo xamante ni ci lañ continuer woon di ñu noot ba suñ jamono ji ñuy dund imaam def ci xutba boo xamante ni xutba bu spécial la macha allah souligné it ay tomb yoo xamante ni nii tomb la yoo xamante ni nii ay accords yu ñu si yoon yu tubaab bi si ñëwoon bàyyi ko fi la léegi nag mu nekk yoo xamante ni lu jara xam la waaye incha allah ci biir waxtaan dinañ ko détaillé bala ñëw sori dañu jox imaam mu nuyoo ak mbokk internet yi incha allah ñu ñëw ci waxtaan wi imaam asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulilahi rabbil alamin allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina muhammadin wa ala ali. sëñ Dia ñu ngi leen di nuyuwaat di leen delloo nuyoo di nuyu sunu mbokki internet yi ci biir réew mi. ak biti réew di ñaanal ñëpp jàmm comme ni nga ko waxee incha allah ñu bàyyi leen ak laaj yi ci ni nga ko waxee ñaari phase yi nga xam ne ci lañ bëgg a waxtaan muy li waraloon colonialisme ak gannaaw bu colonialisme yi demee liñ fi wëcc comme ay jeexit. macha allah imaam ci sunu réew li ñu xamee woon imaam wala boog rôle bi ñu koy xoolee mooy jàkka ja daara ja waaye bu demee bay xutba yàlla nee na yonent nee na. mais yow dañoo seetlu ci say xutba maanaam da ngay indi ay thèmes yoo xam ne thèmes yu spécial la maanaam yoo xam ne dafay nekk actualité nga xamante ni dafay dëppoo ak jamono ji ñuy dund yooyu maanaam dafa am ñu la ciy jàppale wala ndax yow sa gëstu moo la may nga mën a xam thèmes yi nga xam ne moom ngay aborder ci say xutba. waaw jërëjëf sëñ Abdoulaye Dia sëñ Moussa Dia. ab njayeen la xam naa tabarakallah li nga laaj am na solo lool ndax li nu xamee woon yilimaan démb ak li nu xamee yilimaan tey dafa mel dafa xaw a wuute boo xoolee yilimaan yi démb ya ka ca jiitu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom seeni xutba dafa dëppoo woon ak alquranul karim te alquranul karim li ko tax a jóg mooy dund bi
ni muy ñëwee di la jàngal pas-pas bu wér ak la koy yàq pour nga moytu ya koy yàq noonu na la lay jàngale jikko ya ca rafet ak ya ca yàqu pour nga fat yu baax ya xeex yu bon ya noonu it la lay jàngalee encore nu nuy dundee ci biir kër ak nu nuy dundee ci société ci penc mi ak nu nuy dundee ci état moo tax sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga gis ko mu jiite woon ab état gannaawam itam ñi mu gannaawaloon di sahabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain nekkoon ay homme d'état ñooñu moo tax seeni xutba daan làmbe dund bi lépp dañoo dem nag ba jëmmi jamono bi ñu jonjoo ak yeneeni civilisation ki culture rawatina ci suñu civilisation bi nga xam ne mooy bu occidental bi dañ ñoo xaw a marionnettisation mooy dañ ñoo tàggat ci ak al toppe goo xam ne ñoom ñoo nuy rëddal naan ñu ilimaan fii la war a yem ci lii la war a wax warta wax ci lii ñu nit ñu nangul leen ko loolu moo nu yóbbee ñu dem ba jëmmi jamono ilimaan yi colonialiste yi maanaam occidentaux yi rëddal leen fu ñu war a yem ku ca bëgg a passé nag rëdd woowu ñu tudd leen ne yow da nga amul respect ci ordre ordre kan ma ne ordre kan waaw ñi nga xam ne nag ñoom fañ leen yemloo ñoom yem nañ fa leen occidentaux yi yemloo yem nañ fa ñu tuddee leen ne ñoom ñooy ñi nga xam ne yem nañu ci mbattu ñu mën leen a aj ci gayet bu ko defee kon loolu rek la sañ ja waaye xutba moom li ko tax a jóg mooy li ñuy dund wax ak nit ñi ci li ñuy dund. macha allah ñu gis ne lu am solo la maanaam nit ñi commencé nañ di yeewu di topp xutba yi bu baax ndax li ko waral mooy li ñuy dund nga xam ne lislaam jàngale na ko ñu xam dëgg-dëgg lan la ci lislaam jàngale defe naa loolu bokk na ci importance su xutba léegi nag xam naa ne bala ñoo ñëw ci tomb yi ndax am na da nga souligné fukki tomb ak benn yoo xam ne yëpp ay accord la yoo xamante tubaab bi su ñëwoon na ko bàyyi ko fi waaye laata accord yooyu ñu bëggoon a ñëw ci histoire colonialisme nga ñëwal ñu ci tuuti rek. jërëjëf sëñ Moussa dañuy wax ne colonialisme dafa dugg ci benn cadre boo xam ne ak yaatal la ca colonialiste yi jublu woon ndax biñ demee ba la révolution industrielle juddu ca France ca tugal du France rek waaye ca tugal yëpp mooy tugal nag mooy Europe pour ñi nga xam ne dégguñ wolof bu baax maanaam réewi tubaab ya dañoo am aajo yu bees gannaaw bu révolution industrielle bi juddoo dañoo am aajo yu bees aajo yooyu nag mooy liy doxal seenub usine ak la koy xambu matt ma koy xambu te ñoom bi ñu xoolee seeni suuf la koy doxal ca la koy xam ak lañ fay transformé lu ci bëri ca matière yi yoruñ ko loolaa waral ñu ne kon nañ yaatal seeni dénd seeti yeneen i suuf yoo xam ne la ñuy xambee seeni usine dañ ko fa mën a am dañ fa mën a am it ay matières yoo xam ne dañ ko mën a transformé jëndee ko ci ñoom njëg yu yomb mën koo delloo si waat jaay leen ko def leen ab marché nag def leen ab ja nga xam ne ñoom ñoo leen di jox lañ leen di jox ci njëg yu yomb suñ demee transformé ko indi ko jaayaat leen ko ci prix yu cher looloo waraloon pays occidentaux yi daal di dugg nag ci sunu réew yi teg ñu coono yu méttee méttee métti bi ñu ñëwee ndeysaan sunu maam yi ak sunu baay yi fi nekkoon ñoom la ñu jàppoon def leen daanaka rek ay jaam di leen gasloo mbell yi ñoo ko daan yenu ci seen i bopp di leen ko yóbbul ci seen i gaar ñu ci bëri sax ñu jàpp leen yóbbuwaat leen Europe ñu dugal leen ci seen i tool lépp luñ fa soxla ci mbay ñoo leen koy bayal loolu yëpp ay soxla la yoo xam ne ñoom dañ ko soxla woon te mënuñ koo am ci seen réew loolu nag moo waral ñu ne kon nañ ko seeti fu ñu ko mën a amee loolu benn sabab la ci waaye am na ci yeneen sabab yoo xam ne sababi diina la mbirum diina la ndax bul fàtte ne l'islam dafa yaatu woon moom itam bàyyi ko ca Makka di law ba dugg Europe dugg
Asie daanaka jeexal ko dem ba Siin réew yooyu yëpp nekkoon ay réew yi l'islam dugg si fii ci Afrique alhamdulilahi rabbil alamin teel fee dugg lool sax dugg googu nag mu duggoon ca Europe dafa fekkoon ni diina yooyu amoon na ca christianisme amoon na ca judaïsme amu fekkoon na fa it athéisme maanaam ñu xam ne ñoom dañ ne jàppuñ benn diina l'islam nag nekkoon pas-pas boo xam ne dafa set dafa sell dafa neex a joxe dafa neex a wane ñaare boo ko wanee boromum xel rek mu da koy daal di xam lu mu ko fekkee woon mu yor ko da koy daal di mën a gedd teg ko ci suuf ndax xam na ne gis na lu gën moo tax tubaab yi bi diina duggee ca ñoom muy lawin wu gaaw ndax am nañu xel xam ne lii mooy dëgg Espagne gii ngay gis am réew la moo xam ne am na digg lépp l'islam la France gii ngay gis l'islam dugg fa ba daanaka jeexal ko dem ba Nice gox yooyu yëpp mu daal di koy islamiser loolaa waral nag ña fa nekkoon te di ñu mbubboo diina te gëmuñ woon diina ya fa nekk ñu teel a def fi pexe loolu nag mooy sababu diina yi ba lay bëgg a wax teel a def fi pexe ne kon nag léegi nañu jéem a nax ñii fii dund diina fénqalante leen ak ñee di dund diina ju ñuy tuddee l'islam kon gis nga loolu it bokkoon na ci li leen taxoon a maanaam sabab yi taxoon colonialisme am ñu bëri dañuy foog ne la guerre croisade chrétiens yi ñoo ko doon diriger déedéet dëgg la nag ci turu christianisme lañ ko doon def waaye ña nekkoon ca bopp yee jamono booba ay franc-maçon lañu ñoo fexe ba mobiliser diine catholique yi comme ñoo fa gënoon a bëri ñu nax leen ci turu diina mobiliser leen finqalante leen ak jullit ñi mu nekk ay guerre yoo xam ne ñu bëri ci ay jullit faatu nañ ca ñu bëri ci ay catholique faatu nañ ca ñoom loolu moo cay seen intérêt na ñaari diine yi jeex loolu bokkoon na ci sabab yi nga xam ne ci gàttal comme loolu taxu ñoo jóg dañ koy gàttal foofu rek am na yeneen ay sabab nag yu économique yu social ak yu militaire yëpp a nga ca waaye dañ koy yemale foofu incha allah pour mën a dugg ci accords coloniaux yi. macha allah imam ni ngi ñëwale ci histoire colonialisme am na solo waaye sa xutba bi weesu da nga souligner fukki tomb ak benn yëpp yoo xam ne yëpp ay kii lañ ay accord la yoo xam ne tubaab bi gannaaw bi nga xam ne nee na jox nañu indépendance bàyyi na fi accord yooyu ndeke depuis 1960 bu barki démb lay doog a jeex nee nañ la 26 bi comme ni nga ko souligné ci sa xutba bi loolu naka la mën a amee ci réew mi maanaam ñi nekk ci réew mi loolu sax xamuñu ko wala boog ñi ko xam ne pat waaw ne pat jërëjëf sëñ Moussa 11 accords yooyu ñoom la ñuy tuddee ay accords secret moo tax ñu ne dañ ko secret loolu tax ñi ko xam nëbbu ko maanaam ay accords la yoo xam dañ ko nëbbu signé entre la France et les pays noirs maanaam lenn ci sunu pays yi nga xam ne ay pays noirs lañ leen di tuddee accords yooyu nag sëñ Moussa boo gisee ñu bëree bëri réeré ko moo di ne fooguñ ne sax lu mel noonu war naa mën a am moo tax gëstuwuñ sax jëm ca ndax accords yi buñ ko leeralee ci bopp doomu aadama bi la muy njëkk laaj boppam mooy waaw lii moom ñun sunu maam ya ko doon signé ak tubaab yi jamono booba xanaa dañ leen a joxoon am ndox muñ naan mu nëxal seen xel ya ba tax na xel yu nëx yooyu ñu nëxaloon seeni xel moo tax ñu nangu lii waaye lii moom ko ànd akom xelam du ko nangu ca dëgg-dëgg kon loolu la moo tax mu nekk lu secret nit ñi gëstuwuñ jëm ci waaye nag lu réel la lu nekk la accord yooyu nag bi nu ko toppee di ko gëstu mat na fukki accord ak benn yoo xam ne jiitu na sax 1960 déedéet ba nga commencé 1945 maanaam kon jiitu na lu jiitu ñu indépendance am nañ indépendance jërëjëf li ñuy tuddee indépendance bokk waaw li ñuy tuddee indépendance jiitu na ko accords yi ñu ngi ko signé seen diggante fukki réew yi ak ñeent depuis 1945 baren ji di l'an 2020 ci 26 décembre bi lañ ne ci la accords yi di war a jeex ñoo seen réew yooyu nga xam ne ñoom lañ tuddee ay ex-colonie de la France man nag xaw ma lu ci indi ex bi mën nañ ko tuddee rek ay colonie française ba tey
ndax moom boo dégloo accords yi da nga xam ne ba tey jii ñun ñooñ ci colonisation génnaguñ ci fukki accords yooyu nag ak benn xam naa ne waxtu wi dana xaw a yaatu pour ñu gën ko mën a détailler ndax doomu aadama yi ñi nga xam ne dañ leen koo nëbboon ñu xam dëgg liñ leen teg ci ay xeetu ngaañ voilà. xam naa bala ñoo ñëw ci détails yi dëgg-dëgg maanaam est-ce que ragaloo ne secret yi comme que depuis lu jiitu li ñuy tuddee indépendance mi ngi fi woon te ñiy dund ci réew mi xamuñu ko wala boog ñi ci ëpp est-ce que ragaloo ne jàpp nañ ne boobu war nañ ko mën a renouveler te duñ ko yëg ak bu fekkente ne renouvellement yooyu am na yan inconvénient la mën a am wala ndax est-ce que dina am avantage bu dee dina ci am. laaj bi neex nañu trop sëñ Moussa ndax ki signé ay accord yu lay lor ci sa tur yëguloo ko mu lay lor lu mat juróom-ñaar fukki at ak juróom ñu judd woon 1945 fi mu ne nii seen dund moom daanaka jeex nañ génération boobu boo xoolee ñu néew a fi des ci gën a bëri jeex nañ ñu di ñu ko nëbb depuis 1945 ba l'an 2020 kenn mënuñ la koo wax nanguñ la koo wax kooka boo amee xel mu ñaaw ne mbaa duñ ko renouveler waat yeesalaat ko ci saw tural dañ naan kay lu jàppandi la lu mënul la plus que possible. loolaa tax sax xam naa démb ñu tànnoon xutba mi ne teeñ ko cee def comme le 26 décembre bii ci la accord yi jeex bu ko defee activistes yi jógaat yilimaan yi jógaat sëriñ si jógaat wane nag lii nag doy na waaw doy na loolu nga ragal ñun ñii moom lañ ci ragal moo tax ñu ne nañ ko weeje tasaare ko ba ñëpp xam ngaañ yi ñuy dund bu ko defee kilifa yu jóg mën a taxaw nag tëral ab limite ne doy na ngaañ yi doy na loolu la de. kon xam naa dañuy dugg rek directement ci point yi nga xam ne souligné nga ko ci accord yi premier accord bi. waaw nga détaillé ñu ko wax ñu lan moo lan. jërëjëf xam naa premier accord bi sëñ Moussa lu reelu la moom la ñuy tuddee la dette coloniale ñu ne lan lañ jublu ci la dette coloniale mu ne mooy ñu rembourser infrastructure yi nga xam ne ñoom lañ fi tabaxoon ñoom français yi ñoom colonialistes yi gaar yaag port yaag aéroport yaag tali yaag ya ca des foofu nag boo gisee ma ne lu reelu la nit koo xam ne jógee na cëm réewam yor doole ñëw faagaagal ñu bëri ci sunu maam yu bëri ñoo leen rey loola ñoom dañ leen waroon a topp ñu indemniser ñu dañu war a fay ñoom lañ war a topp waaye xooluñ liñ fi def ci dégâts matériel xooluñ liñ fi def ci dégâts humain nga xam ne ay doomu aadama la ñu jël sacrifier leen ñii ñu lakk leen ñii ñu dóor leen i bal ñu daanu ñii ñu lafañal leen bêtises yooyu yëpp France xoolu ko waaye moom la mu xool mooy gannaaw bu ma reyee seeni maam exploité seeni suuf li ma fi jotoon a tabax nag ci ay infrastructure loolu moom da ngeen koy fay waaw lii de mooy tomb bu njëkk bi moo tax ma ne mbaadu ñoom dañ leen a nàndaloon lu nëxal seen xel ya bañ nangul leen loolu bañ fàtte dégâts yi bêtises yi ñu fi def normalement bañ leen ne problème mu gaar yeeg dañ leen waroon laaj bakkanu doomu aadama sell tega màggaay ga ak nag fa ko suñ borom teg waaw yow jàng alquran boo demee ci suratul maayida suñ borom dafay wax ne ku rey benn bakkan man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala annaasa jamian waaye nag wa man ahyaaha fa ka annama ahya annaasa jamian ñoom ñu ñëw rey fi ay junni doomu aadama loola doyut li fi nekkoon ci mbell yëpp ñu tibb ko yóbbu ca Europe di dem nag nañu may nañ leen indépendance waaye li mboolem lañ fi tabaxoon dañ leen koy topp rek da ngeen koy fay ak premier accord bi rek doyoon na sëkk pour ñu xam ne loolu tax nga ne loolu tax nga ne dafa reelu lool reelu na trop te itam la ca tegee sëñ Moussa mooy reelu na waaye raglu na waaw ñaari la boole. man li ma ci gën a jaaxal mooy ñu signé ko lu jiitu indépendance depuis boobu ba léegi ñu koy topp te ñun xamuñu ci dara te ci sunu tur lañ ko signé. mu ngoog loolu ci gën a yéeme te kalifa ci l'islam day
dafa am ñaar laay yu may jàng rek benn bi mooy wa shawirhum fil amri ba tubaab bi ñëwee ne leen dama bëgg ngeen signal ma lii lañ waroon a njëkk a def mooy dajale magi réew mi ci jamono booba ne leen kat lii de la tubaab bi wax nee na daal lépp lu mu fi tabaxoon def fi ab matériel am loolee ko tabaxoon ci alal dañ ko koy delloo loolu mooy maandu ci njiit diisoo ak aw xeetam man leer na ma ne bu jamono booba mag ñi ma xam ñu ñu nekkoon ci réew mi doon dund diina buñ yëgoon ne lii la fi tubaab bi nar mais duñ ko nangu waaye nag secret moo tax ñu tuddee ko ay accord secret. est-ce que ci loolu it gisoo ne ñoom tubaab yi réussir nañ ci côté maanaam fexe nañ ba li ñuy wax tubaab bu ñuul ñu ñëw ci sunu biir tànn ci sunu biir askan formé leen ba ñu nekk ba ñu gëm li ñu gëm ñoom ñu mën leen fi teg ñuy doxal ñoom comme niñ ko bëggee. comme na ko tubaab ba bëggee noonu la ko tubaab bu ñuul bi di doxalee loolu réussite bu mag la te malheureusement mooy wéy ba fii ñu toog nii ba fii ñu toog nii am na ay ngaañ yoo xam ne sunuy chef d'état ñu ngay dem di ko signé ci sunu géej gi sunu ndox mi sunu suuf si te ba tey ji ñun ñi duñu sax yëglu loolu moom vraiment lu métti la moo tax ma ne lu raglu la lu métti la njiit buy comporté woo noonu digganteem ak ña ko jiital wóolu ko kon loolu trahison la man dama jàpp ne ku liir fukki accord secret yi da nga gis ne ñii dañoo trahir seen askan. xam naa day ñëw ci deuxième kii bi ci deuxième secret bi nga xam ne mi ngi wax ci réserve yi nga xam ne pays francophone yi ñi nga xam ne France nee na moom la ñoom la colonisé woon ñoom la colonisé woon te nga xam ne colonisation ba léegi mi ngi fi ñoom dafa am réserve boo xam ne ñu ngi koy déposé ci gafaka France léegi réserve yooyu ci accord bi nu mu demee. jërëjëf loolu la ñuy tuddee ñaareelu tomb bi dañuy wax ne pays africains yi doivent déposer leurs réserves financières auprès de la Banque de la France réserve pour ñi nga xam ne dégguñu wolof maanaam dégguñu làmmiñ wi nuy waxee mooy dañ nañu bala ngeen am l'indépendance mboolem loo xam ne ay alal la yu ngeen am dañ leen di digal ne na ngeen ko indi fii ci Banque France bi maanaam gafaka gi nga xam ne fal France di denc ay alalam ak yi moomee fam ngeen déposé ko fa. maanaam moom moo am droit dencal ñu daal. wa kay ndax ñun dañoo toll woon ci aalu ku matadi sariya it nag loolu la wax daf ne wala tu'tu sufahaa amwaalakum allati ja'ala allahu lakum qiyaman waaye nag warzuquhum fiha waksuhum ma ne mbaadu ñoom duwul ne laaye boobu lañ jàng appliqué suñ kaw sariya day wax ne nit ki su fekkee dafa yembadi matadi bu leen ko jox seen alal ndax alal ji alal yàlla la waru leen koo teg ci loxol ku yembadi kon France noonu la ñuy jàppee daf ñuy jàppee comme ñu yembadi ba tax mu ne lépp loo xam ne ay réserve financière la mënu leen koo dencal seen bopp na ngeen ko indi ci Banque de la France mu dencal leen ko fa encore du Sénégal rek jàppal ne fukki réew la ak ñeent Sénégal nag kenn la ca fukki réew yooyu ak ñeent nag ñoom la ñuy wax ne ñoom ñoo ngi signé mbir mi depuis 1961 waaye lii moom dafa jiitu accord yi moom dafa jiitu dem ba 1945 fukki réew yi ko signé nag ci bu jëntal gi après l'indépendance mooy Bénin Burkina Faso Guinée-Bissau Côte d'Ivoire Mali Niger malheureusement Sénégal Togo Cameroun République Centrafrique ak Tchad Congo Brazzaville Guinée équatoriale ak Gabon fukki réew yooyu ak ñeent ñoom lañ signaloo këyit wi ñu signé ko nga xam ne lépp luy seen réserve financière dana gën a leer ci biir incha allah foofu lañ koy déposé. bëgg naa nga gën ci yaatal imam ndax boo xoolee. waaw chiffre bi nga tudd. maanaam pourcentage bi nga xam ne moom la ci France di am. très bien moo tax ma ne war nañ ko gën a leeral bu ko defee nag léegi gouvernance politique monétaire boobu
ka koy piloté di ko doxal mooy gouvernement français maanaam mooy sunu kilifa yooyu ca France. amul nag benn lien bu ñuy am ak sunuy autorité financière yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu pays yi ma la tuddal muy banque yi ñuy tuddee CEMAC ak CEDEAO lu dul joxe ndigal ñu topp. loolu waral ndeysaan ñu digaloon leen ne leen lépp luy réserve financière na ngeen ca jël yëkkati lu mat 65%. maanaam téeméer bu nekk na ngeen ci yëkkati na ngeen jël juróom benn fukk ba ak juróom ñëw dénkuñu ko comme ñoom ñoo mat ñun mënuñ ko saytu buñ ko yoree dañ koy yàq mu ngoog loolu yemuñ ca di dañ caa tegaat ne am na lu ñuy tuddee ca ñoom ay compte d'opération ñenn ñu tuddee ko ay camp d'opération foofa ca seen réew ma dañuy yëkkatiwaat téeméer bu nekk bu gannaaw bu ñu joxe juróom benn fukk ba ñeneen juróom benn fukk ak juróom daañu yëkkatiwaat ñaar fukk yoo xam ne dañ ko cay boolewaat ci lim bi gën a néew kon 80% ci téeméer bu nekk ñun waruñ ko mën a dencal suñu bopp dañuy dem yóbbu leen ko. ñu dencal ñu ko. bu ko defee kon foofa ci seen banque yi lañ koy denc ci li ñuy tuddee trésorerie française loolu lu yéeme la ñu ne nag suñ li ñuy bañ mooy ay risques financier yoo xam ne ëllëg mën nañ dem ba mu dal sunu économie sunu finance ñu mën caa yëkkati lañ cay yëkkati jox ñu ko ñu mën ko dàmpee risque yooyu nga xam ne mën naa judd. yemul foofu banques yi nga xam ne ñoo nekk ci zone CFA bii nga xam ne ñun moom la ñuy jëfandikoo dañ leen a imposer gannaaw bu ñu dénkaane fay juróom benn fukk ya dénkaane waat fa ñaar fukk ya dañ leen ne nag ëllëg mën ngeen a dem ba soxla bor bu boobaa dañuy seet at mi passé li ngeen déposé woon ci gafaka gi di gafaka ak France ñu seet nam toll buñ ne ñun waa Sénégal day déposé woon nañ nangami milliards ñu ne waaw nañ ca jël 20%. waaw abal leen ko. loolu moom kay kenn dañ la ko war a jox waaye kenn warul la ko abal nag. lu yéeme la sëñ Daara lii nag 20% yi moom am nga ci droit dañ la koy jox nga dem doxalee ko ya nga yëg ne ay manque léegi sa biirum réew boo gisee ne loolu doyut mën ngaa ñëwaat ne leen man kat la buntu yoo bëggoon a fat ba tey jii dafa des. bu boobaa France mooy dajaloo ak ñi nga xam ne ñooy sunu ministre yi yor wàllu finance jàng sa lii nga fi sa tawat yi seet ba xam jaar na yoon wala jaarut yoon gisee na jaar na yoon ca la ñuy door a yëkkateewaat nag léegi su boobaa 20% xam nga 15% lañ la joxoon ci li nga fi déposé woon yëkkati 20% ne lii nag dañ la koy lebal waaye liñ bëgg nga xam lebaluñ la ko pour nga delloo si waat ko bu dee téeméer dafay am pourcentage buñ ciy teg comme benn commerçant bu ñëwoon di leb si ci sa alal. teg ci intérêt daal. intérêt moo tax ma ne lii lu doy waar la te it buñ demee ba ne dañ lay lebal ministre yi yor wàllu finance yëpp ak ànd ca France dafa amaat lu ñuy tuddee décision finale moom mooy ñëw xool li ministre yi wax yëpp moom ànd na ca wala àndu ca. su ca àndul dafa am droit de veto boo xam ne moom lay ñëw jël ko dóor ko ci kaw fukki ministre yooyu ak ñeent xamal leen ne li ngeen bëggoon a décider annulé naa ko moom kilifa gi. bu ko arrangé wut. moo tax ma ne mbir yi boo koy xool di ko xool ba ca kanam dangay dem ba ca waa nga ne lii daal xanaa doy na war daal kenn xamul na koy tuddee mu ngoog loolu de la. imam li nga fi développé doy na waar de. waaw xam naa ne day ñëw ci deuxième ci troisième bi. voilà moom itam dafa mel ni xaw na am ak rapport tuuti ak deuxième. xam naa bala ñoo génn lii sax danañu yëgal ñi nga xam ne mooy sunu mbokki internet yi ne alal yooyu nga xam ne moom la banque de France di jël ci ñun banque de la France. di ko jël ci suñu fukki réew yi ak ñeent lu mu tuuti chaque année
waxuñ ne laf ba démb ba tey de 45 ba fi ñu toog chaque année buñ ko évaluer li ñuy jël ci ñun ci suñu koppar jaaree ko ci suñu réserve financière yi jaaree ko ci li ñuy perte ci benn tomb boo xam ne mu ngay ñëw ci kanam nga xam ne mooy nag bi dëgg nag mooy nagu sow mi moom la ñuy tuddee CFA chaque année lu mu tuuti 500 milliards de dollars mat na ko. 500 milliards de dollars. boo ko doon convertir des dollars 500 milliards de dollars. nga xam ne boo ko doon convertir ci CFA dañ naan lu mu tuuti mooy nekk 250 000 milliards. 250 000 milliards ndax da ngay jël 5 fois 5 xam nga 25 la nga wàccee nag léegi 500 yooya lu mu lay jox. 250 000 milliards de dollars waaw. te loolu chaque année la. chaque année. waaw réew yi ni ñuy def dem. mais loolu dafa doublé maanaam suñu budget bi ñuy wax ne moom la ñuy watee. buñ ko séddale woon ay yoon buñ ko séddale woon suñu fukki réew yi ak ñeent kenn ku ci nekk lu mu tuuti dana ca bëgg a am lu mat ñaar fukki junni milliards. xam naa calcul boobu moom dama waroon def door a ñëw defuma ko nag waaye xam naa ne rek 250 000 milliards moom bu ko 14 pays ba dee séddoo kenn ku nekk dana ci jege lu mat 20 000 milliards. 20 000 milliards tey buñ ko investiroon ci Sénégal buñ ko investiroon ci géej gi jëndee ko ay ponkali bateau chinois bi dana amati bateau bu ñu amut ñun. est-ce que européen bi dana amati bateau bu ñu amut ba mën a ñëw ci sunu géej yi di ko ngacci sunu xale yi di dee ci ndox mi. buñ ko investiroon ci agropastoral muy mbay meeg caawa gi est-ce que danañu soxlaati lu yàpp ñuy jëlee ci biti wala ceeb bu ñuy jëlee ci biti wala lenn lu ñu denrée alimentaire bu ñuy jëlee ci biti. moo tax ma ne mbir yi boo ko xoolee dëgg-dëgg ci bëtu xel da nga naan est-ce que ñun ñi ñu jiite ñu ngi am am nañ ay réflexion yu xóot ci li ñuy def. moo tax man su ma ko xoolee dama naan bépp xale bu dee ci ndox mi wala xale yi nga xam ne ndeysaan ñu ngi leen di tuddee ay sàcc nga xam ne dañoo sàcc fee ganaar sàcc fale am xar sàcc fale ab junni ndeysaan dajji fale ab boutique sàcc fa ñaar fukki junni fanweeri junni 500 000 1 million ñooñu sàcc yu ndaw yooyu ñu jël leen nag feesal leen dell ak kaso yi. dañu war a xool lu leen yóbbee ñoom sàcc yu ndaw yooyu ñuy sàcc lu leen ko yóbbee lii la seen alal ji ñu jël di ko gaspiller ci yeneeni loxo wëcc ko ci yeneeni loxo buñ ko investiroon ci réew mi benn xale dootu am soxla pour sàcc waxu laa na di dugg ci ndox mi di def ba say bay sa seeni bakkan di ca des par junni ay junni sax lay wax. xam naa bokk na ci li ci gën a metti de mooy dencal la sa alal ba noppi. waaw di la ci tegal ay conditions yoo xam ne. waaw. yow maanaam lu mel nii buñ ko xamee maanaam askan wi bu ñu seetaanee lu mel nii. xam ko ban taxawaay lañ ci war a am normalement boo xamante ni lii war na jeex. waaw wax dëgg moo tax sax ñu ne nañu profité ndax moment bii dafa propice. deuxième point bii ñu toll woon nga xam ne génnaguñ ko jàpp naa ne bii dong bu ko xale yi xamee kilifa yi xam ko danañ war a mën a taxawaat nag def bloc lii kenn mënu koo xeex ñaar mënuñ koo xeex kenn ku jóg pour jéem koo xeex ñu éliminer la. l'islam maa doo ko tax a jóg inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar beneen bi ne wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa laay gi ñuy wut dafa lënkaloo ak justice dafa lënkaloo ak maandu moo tax ñun mënuñoo nekk ay jullit te réglé wuñ problème mu justice boobu nag ci sur le plan social sur le plan économique sur le plan financier domaine yëpp la te itam ma tagaat ci beneen kii moo di ne jullit bi dafa war a yëg ne moom dañ koo dénk suuf baat boobu di wax ne aaya boobu di wax ne inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insaan boobu nag mooy muslim kon ñun ñoo jël
sunu responsabilité ci ne dañuy yenu responsabilité saytu suuf moo tax ñu tuddee ñu xalaa'ifa fil ardi summa ja'alnaakum xalaa'ifa fil ardi min ba'dihim linandura kayfa ta'maluun suñu saa moo tax jullit bu jàpp ne l'islam yoonam nekkul ci dañ naan ko kooku dafa desee xam l'islam ndax l'islam moom daf ko bañ ba séddale na ressources yi yëpp ci façon bu équitable mos naa ko wax ci benn xutba ma ne ñun jullit ñi bu nu xamoon li nu yenu dëgg-dëgg sunu organisation régionale yi yëpp ak tër ya ñu fay tër ñun dañ naan engagé wuñu ndax tër ya dafa waroo ak tër yi nga xam ne moom la borom asamaan ak suuf tëral ndax lépp loo xam ne ressource financière la suñu réserve yi yëpp islam danaan nañ ci génne donc azaka bu fekkee ne individu bi moo ko moom bu fekkee ne lu état bi yor la mu ne nañ génnee xumus ba yàllaa koy séddaleel boppam waaw nañ génnee xumus ba delloo ko ci li fuqaraa u yeeg ñëm fa tudd allahumma anna maa ghanimtum min shay'in fa lillahi xumsahu ba fale sax mooy fay u mooy alal yoo xam ne dafa jógee ci sunuy noon tàbbi ci sunuy loxo wala lépp loo xam ne rek ay maadin la mooy mbell yi yëpp islam danaan nañ ko séddalee ni fa anna lillahi xumusahu wa li rasuli wa li zil qurba wal yatama wal masakin silmaxa bii di yelwaan par subateel ak ku ñàkk ci ak xale bi diplômé ci université ba bëgg a liggéey te amul moyen ñoom ñëpp seen àq la moo tax buñ ko jaaroon ci l'islam lii du mën a am ndax su boobaa l'islam moo ciy teg bët ci suñuy ressources financières teg ci bëtub responsable ci lépp lu génn ci suuf si danaan nañ ko séddalee ni ko yàlla waxee boobaa nag ndóol day jeex ci kaw suuf moo tax ala kulli xaal ñàkk dégg l'islam moo nekk ngaañul l'islam waaye moo nekk ngaañul ñooñ l'islam waaye moo nekk ngaañul l'humanité tout entière. wala déggee daal mooy problème yi ngi fi jot a souligné. ak yi des nga xam ne dañ ko waxtaanee. waaw alxalul waxiid maanaam solution bi képpe mooy l'islam. mooy l'islam kese mooy solution bi. moo tax nag l'islam moomu di solution ñoom danañ def tout pour bu ko nit ñi xam. boo gisee pexe yi ñu doxal yëpp ci biir diina ji jékki-jékki créé yoonu xam yàlla woo xam ne dañ naan jarutul jàng lépp pour jullit ñi réeree diina la ndax xam nañ ne ker bu jullit ñi xamee xam dana jur ci ñoom pas-pas xam dana jur ci ñoom jikko bu rafet xam dana jur ci ñoom détermination muy fulla ak fayda ci ne lu jaarul yoon dootu fi am moo tax amul lenn luy solution lu dul delloo si waat islam yar nit ñi ci diina ñu gëm diina ndax su boobaa lépp luñ bëgg a doxalati ci lu dul yoon ki gëm diina danaan du ko seetaan du fa nekk nag di def ay calcul naan alors waa lii man su ma ci xeexee sama bakkan des ci sama njaboot gi sama soxna si sama doom yi déedéet l'islam moom danaan la yow li ngay def nii sa devoir la sa bakkan bi du rot mukk ci lu dul ne ab ba dafa jot te lii ngay défendre boo ci faatoo kala yoroon moo yar sa njaboot moo tax système islamique képp mooy solution éducation islamique boo xam ne day globaliser éducation spirituelle morale politique économique lépp boobu rek ay solution sa njaar macha allah xam naa ne tomb bi taxaw nañ ci yaatal nañ ci donte le sax liñ ci jot a wax doyul buñ sañoon mu gën a yaatu wax nga dëgg mais dafa des ay tomb yu bëree bëri troisième bi waaw ressource brute et naturelle voilà xam naa boo ma mayoon tuuti rek dafa am benn wax boo xam ne l'ancien président français bu ñu doon tuddee Jacques Chirac moo ko waxoon wax booba dafa jar fàttaliwaat africain yi te dafa xaw a méngoog tomb bi nu toll dafa waxoon ne nous devons être honnêtes et reconnaître qu'une grande partie de l'argent dans nos banques viennent précisément de l'exploitation du continent africain loolu de kenn ki seen kilifa ya waxoon na ko noonu na daal ñun waa France bu nu juboon te maandu wax dëgg nag jot na ñun nangu reconnaître moom mooy nangu ci ne sunu banque yii xaalis bi nga xam ne moo fi nekk la ca gën a bëri
mu ngi ñëw bàyyi ko ci ni ñuy exploité continent africain yi xam nga kii ki ko wax moom duwul kuy waxantu ca ñoom ndax ku dem bañ jiital la nga jiiteem réew nanga koo wax lii ci sam réew kon kooka lay mel na ni lañ doon nëbb mu ngi koy bëgg a feejal. bu doon ci sunum réew ñu ne xëy na ki koy wax dañ ko saxal tàngal wala ndax dañu dugal poosam. jërëjëf kenn nag moom alhamdulilah rek kenn saxalu ko tàngal président bi la waaw. moo tax dëgg-dëgg ma tegaat ci ne itam tomb bii nu toll ñi nga xam ne ñooy européens yi depuis ñu créé euro mu nekk seen monnaie ñoom ci la ñuy door a xam ne ndeke France nii lay jëflanteeg sunu réew yi moo tax ñoom ñëpp ko condamné te nag jot na France bàyyi jëflante wi muy jëflanteeg africain yi man nag dama naan waaw ni ñuy toogee ñun kilifa yi ba ay jàmbur yu nekk ci Europe naan ko France lii ngay defal jëflanteeg africain yi na dakk yaa dootul bul fàtte ne itam daaw am na benn kilifa gu mag ca Italie boo xam ne waxoon na ko français yi noonu na leen lépp lu ñu dal ñun européens yéen ñu ko teg ndax yéen a mayul continent bi jàmm yéen a exploité seen ressources minières yi nga xam ne ci lañ waroon a teddee seen réserve ngeen garder ko ci seen banque ba amatuñ luñ def ñëw nag daanu gi suñ kaw ñun européens yi daaw rek la woon bu ko defee. mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di am mbégte ak kontaan dellu si waat pour continuer sunu jotaay ñu ngi woon di waxtaanee secret yi nga xam ne tubaab bi sañu woon na ko lu jiitu indépendance doon ci ànd ak Oustaz Alioune Badara Ndao ñu jotoon a am lu ñu waxtaanee ba toll woon ci tomb ñetteel bi bu ma juum. xam naa nag comme que temps bi mayewu ko dañuy dugg directement ci tomb ñeenteel bi incha allah. tomb ñeenteel bi defe naa mi ngi wax ci intérêt yi nga xam ne moo am ci entreprise yi ak marché public yi. mu ngoog tomb ñeenteel bi sax ci lañu war a commencé Serigne Moussa. mooy le droit de premier refus sur toute ressource brute ou naturelle découverte dans les pays. maanaam tomb boobu li muy wax mooy fukki réew yooyu ak ñeent France mi nga xam ne mooy seen kilifa moo am sañ-sañu xool ca seeni mbell mooy yi nekk ci suuf nekk ay xeeti njëriñ moom moo cay xool yam soxla ne yii laa soxla lum ca soxlawul nag mën na caa maye ndigal ne mën ngeen koo jox keneen ku ko soxla ngeen jaay ko waaye lu mu ca xas soxla moom c'est fini waaw lu mu ca xas soxla moo koy jënd doonte sax am na ñeneen ñu bàyyi ko feneen ak seeni prix yu gën yim ñu proposé moom looloo waral nga gis ngaañ ji métti nga gën a méttee ci foofu lépp loo xam ne suñu koom-koomu suuf la France teg na ci loxoom. loolu moom mooy feeñ ci terre bi feeñ ci infrastructure yi nga xam ne mi ngi am nga xamante ne ni marché la woon ñeneen ak ñeneen ñëw proposé seen i prix ñu mujj jox ko ñoo xamante ne nii daanaka français yi lañ mën a wax ne ñoom lañ ko jox. waaw loolu mu ngi feeñ ci tombu ñeenteel bi mooy priorité aux intérêts et aux entreprises françaises dans les marchés publics et appel d'offres publiques loolu la tombu ñeenteel bi di wax ne France ba tey moo am priorité ci lépp loo xam ne intérêt la maanaam xeetu njëriñ la ci ay xeetu entreprise yoo xam ne yi ñuy installé la ci réew mi bu bëgg indee bosam keneen andi bosam ñu bokk lu ñuy def France moo am priorité waaw moo am priorité bu dee marché public. même bu fekkente ne keneen ki maanaam prix moo gën a baax. moo gën a baax moo tolloon nag lii nga doon laaj moo feeñ ci TER beeg feeñ ci sunu ak péage bi gis nga péage bi li ci musiba yi ci nekk kenn mënul laa wax nam toll mbuxum bi moo tax jàpp naa ne génération yi ñëw yooyu yëpp bu soobee yàlla danañ ko xoolaat moo feeñ nag ba ci maanaam point bu njëkk bi nag moo feeñ ci sunu pétrole beeg gaz bi loolu moom ca mbel la yàlla troisième point bi la bu ci fu ci France xas joxe prix keneen ku mën a jëwati joxe prix donte prix France moo yées moom moo am priorité sëñ bi sax lii lu doy waar la lii lu raglu la. léegi boo koy jàngat sax sa xol dafay jeex ndax lu mel nii naka la mën a amee ci dëkk nga koy dund ay dizaine d'années mënoo koo xam
loolu it dinañu jaaxal imaam information yi nooy def ba kii ay gëstoo la koy may wala ndax dafa am ay téere yoo xam ne dañ ko bindoon bàyyi fi. waaw damay tontu laaj boobu ne gëstu rek la ndax yii yëpp nit ñi gëstu nañ ko bind ko teg ko loolu benn la. ñaareel bi it njumtukaay yi ñuy jëfandikoo muy xarala yu bees yi dañoo faciliter léegi àgg ci information yi moo tax foo mën a nekk ci àll baak gis nga fi ñu nekk nii xam nga ab àll la garab yaa ngi nii wër ñu waaye courant baa ngi nii mën ngaa indi sa internet mën ngaa indi sa lépp information boo soxla rek mën nga ko am kon yitte rek la yitte rek la. tomb bi ñu nekkoon nag sëñ Dia ba lañ koo génn ñu am tuuti rek luñ ci yokkaat lépp loo xam ne service public la moo xam électricité téléphone transport port ak grande banque yi lépp loo xam ne luy aju ci fànn googu la yëgal ne tey France moo ci teg loxoom ci suñu réew yi lii moo waral yii yëpp mujj na tey nekk ci seen loxo ñoo ko moom ñoo koy contrôler nga xool na yii li ñuy dugal ci alal ndeysaan lépp day rombaat réew mi rek dem ñibbi France waaw mu nekk mbir mu doy war. ànd ak loolu lépp ak li nga xam ne jot na fi xew. yu mel nii nga xam ne ay accord la yoo xam ne dox na ci diggante France ak yenn ci réewu Afrique yi ba laalaale sunu réew mi maanaam mu nekk loo xam ne média da ci waroon a jouer rôle bu rëy a rëy nga xam ne ñun ci la ñuy sukkandiku ngir mën di xam yenn information yi mais loolu taxul ñun ñu xam ci dara benn média bi da koo xamul da koo réeree wala ndax da koo xam dëgg ci tànkam. waaw man nag lu ñaareel li hypothèse bu ñaareel bi laa jàpp ndax média bi ñi ciy yëngatu waroon xam-xam lañu ay gëstukat lañu kon yii moom yuñ xam la mu ngi tolloog nag ñaare nit ñi ndax seen réew jaral na leen ñu tasaare yenn xam-xam yi ak lu leen ci mën a fekk man dama jàpp ne loolu la ñuy moytu rek waaye yu mel nii moom ni nga ko waxee média bi kenn warut leen a gën a xër ci informer xeet bi ndax loolu mooy njëriñul média jàpp mu ne mukk lu ñu réeree la déedéet lu ñu xam a xam la conséquences yi juddoo nag ca feeñal ga laa jàpp ne moom la ñuy daw. doy na waar imaam xam naa ne ni nga ko waxee daal xam naa ne dañuy ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan ñu gën ci bàyyi xel nu mu gën a yaatoo ndax lépp dañoo bëgg mu jur njariñ li ci jiitu mooy askan wi nga xam ne ñoo koy seetaan ñu xam ne lii am na ci sunum réew gannaaw biñ ko xamee ban taxawaay lañ ci mën a am lañ ci war a mën a am pour lu mel ni jóge fi. imaam ba tey ñu continuer rek ci secret yi nga xam ne France yi ñëwoon na ko ak Sénégal laataa mu ñuy bàyyeeg sunu bopp wala bopp comme niñ koy waxee ñu yegg ci tomb juróomeel bi mi nga xam ne mi ngi wax ci droit de fournir des équipements militaires ba nga xam ne jamono yee passé defoon nga ci xutba waaw léegi droit boobu noonu moom noo ñu koy faram-fàccelee ak lan moo ci laxasu. jërëjëf sëñ Moussa tomb boobu mooy bu juróomeel bi moo di ne France moo am sañ-sañ moo am droit ci fukki réew yi ak ñeent bu ñu waxee nag droit exclusif mooy sañ-sañ boo xam ne ko jug jagleel la moo ko xeejjoo bokk ko kenn ci lan lépp luy ay équipement militaire moo ñu koy jox luy soxla ci équipement militaire moom moo ñu koy jox amuy sañ-sañu jëggaani ko Siin amuy sañ-sañu jëlee ci ko fenn France moo ñu koy jox. même bu dee ci armes yi ñuy jëfandikoo. ba tey lépp luy équipement militaire rek moo ñu koy jox loolu yemu ca di waaye it moo am droit de former les officiers militaires waaw de ces colonies fukki colonie yi ak ñeent ñi mboolem officiers yi fi nekk ñoo bokk fi leen di former loolu lu doy waar la. ci fukki réew ak ñeent yooyu. fukki réew yi ak ñeent maanaam fukki man sax maa koy tuddee réew waaye bu la neexee nga tuddee ko rek fukki canton ak ñeent wala fukki préfecture
ak ñeent wala bu ngeen ko tuddee département yëpp ba tey baax na. wala gouverneur. waaw gouvernance kay gouvernance ëpp na man dama jàpp ne ay sous préfecture lañ rek. ak nuñ ko mën a tuddee daal ñoom ñoo bokk fu ñu leen di former seeni officier militaire. loolu nag lu doy waar la ndax kii ñëwoon ci sam réew tooñ la tooñ say maam def fa lam fa def ciy dégâts wëlbatiku di dem ne nag sa doole réew ëllëg kala ko yoreel soob taalibe lay doon maa koy jàngal ba def ko ni mu ko bëggee door la ko indilaat mbaa bu jëwee du fi nekkal kooka ndax taalibe ñaare day nawloo sëriñam taalibe dafay nawloo sëriñam. maa ngi déglu rek fan yi benn mbokk bu baax sëñ daam kii Mbóoj nga xam ne moom itam syndicaliste pur la moom yal na ko yàlla gën a aar muy wax ju am solo mu ne taalu bi day nawloo sëriñam ndax dafa am benn waay boo xam ne ci këram doom ji dafa liir kaya doom ji gis ci loo xam ne nañ ko bindee duni mu ne ko doom ji lii de ni nga ko bindee duni doom ji ne ko déedéet man ñii la ko suñu monsieur bindee day nawloo sëriñam te nee na monsieur kooku di jàngal xale bi bàyyi xale bi moo ko jàngal waaye gis nga ko moom nawloo nag sëriñam moom sëriñam la xam. moom sëriñam la xam waaye xamul sëriñam kon nag moo tax ki ngay jox sa doole réew ëllëg di ko dénk wóorul dara nga jox ko koo xam ne nii la fi nekkee woon ak say maam wëlbati ko waat nag jox ko sa doom yi réew na ko demal ñoom ñoo leen di former ba melal neen nañ bëgg ngeen mel ñu delloo si waat leen ci réew mi ngeen yor doole réew mi kaaraange réew mi moo tax ba boo xoolee ci fii nu toll nii ci wàllu sunu armée yi malheureusement da ngay gis ne formation bi ñu leen di defal ca France da leen di topp ba lépp lu France bëgg ci réew yi rek moo fay am ndax loolu dañuy wax ne dafay ñibbisiwaat ci li ñuy tuddee ay accord de défense yoo xam ne dañuy aju ci wàllu pacte colonial boobu foofu lañ leen koy former leen ci accords yi accord de défense yi dañ koy respecté lool bu ko defee loolu nag buñ ko respecté ba di ko doxal ci sunu réew yi malheureusement sunu doole réew yi ci loxol France lay mujj nekk. tomb yi nga souligné buñ ko toppee benn par benn. dina dem ba ñun liñ ciy gis wala boog résultat bi. waaw dafay wane ne daanaka bu fekkente ne nee nañ am nañ indépendance yi daanaka tur la rek. loolu laa gis. moo tax man dama jàpp ne ba tey jii amaguñu indépendance. bu ñu neexee ñu tuddee suñ bopp ne tey lañ gën a nekk ay dépendant ndax ñaare ki la formé bu la formé ci lam gëm andiwaat la teg la ci sa kanamu askan da ngay gis ne da ngay am gis-gis boo xam ne dootoo ko bokk ak sa waa askan da ngay am comportement boo xam ne dootoo ko bokk ak sa waa askan fa askan wu jëm ak fa ngay jëm dootu nekk benn c'est parce que la formé na muy gisee ngay gisee fa muy joxoñ ngay joxoñ malheureusement moo tax ñun ba tey lañ gën a nekk dépendant. wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi. Fafa TV. xam naa ne am na relation ak tomb bii di ñëw mooy juróom-benneel bi lan moo leen différencier ñoom ñaar. jërëjëf lii moom la ñuy tuddee sañ-sañu France bi mu am ci déployer ay troupes. ak intervenir militairement ci sunu réew yi pour lan pour défendre ay intérêt loolu itam xam lu rëy la ñu dem ba ñu ne doole réew mi troupe militaire yi fi nekk France am nañu sañ-sañu mën leen a déployer mën leen a jóg leen ñu ne bëri ñu ne fuñ jëm ñu ne dañuy défendre intérêt France. même bu fekkente ne intérêt France bi ci biir réew mi la. waaw danañ ko défendre donte ci biir réew mi la gis nga bag boobu bi ñu koy jàpp. am na ci militaire yoo xam ne ay militaire
ivoirien la ñu waaye nag comme intérêt France moo taxaw dañu dem jàpp président boobu mu nga loolu lañ signé woon ak ñoom suñu pacte colonial la. métti na doy na waar waaye métti na trop lu jar a yaatal la. xam naa di ñaanit mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan ñu gën ko mën a tasaare rawatina ñi nga xamante ni ñuy safoo di seetaan Fafa TV ñi leen di ñaan ñu wéy di abonné aussi di aimer vidéo yi ñaareel ba it nañ fexe ba di ko partager ndax loolu mooy tax mu gën a yaatu ndax lépp njëriñ lay jur. kon yemul foofu sax sëñ Moussa dama ci tegaat tuuti ne non seulement ñoom ñooy am sañ-sañu déployer sunu force militaire yi waaye am nañu sañ-sañu ñëw stationné ñoom seeni troupe waaw en permanence nag nga xam ne réew mu leen neex ci fukki réew yi ak ñeent ñu ñëw stationné fa seeni troupe militaire ñoom français yi te xam nga ne ka lay jox ngànnaay dana jox boppam ngànnaay loo xam ne du la ko jox ndax moom mooy tëgg bi mooy defar ngànnaay li te mooy sa kilifa te xam na ne nii mu saytoo sa suuf jaarut yoon kooka bu demee ba di la jox looy aaree sam réew wëlbatikuwaat indi ay doomi réewam stationné leen ci pegg sunu forces armées dana leen jox ci arme loo xam ne xajul ci yim jox ñii loolu xam nga lu muy jur complexe d'infériorité ci sunu maanaam dafay jur benn uquda benn fasog bakkan maanaam ndax yow da ngay jàpp ne kii la formé indi la moo la ëpp xam-xam ci lim la formé benn ñaareel ba it da ngay gëm fas ne moo la ëpp fuuf gën laa sophistiqué ay armement yim la jox ak yam téye nattangoo amul seen diggante kooku nag da ngay am complexe ci kanamam maanaam da ngay tuutal sa bopp ci kanamam te malheureusement ñëw na ba fekk si la ci sam réew ne la yow yaa war a défendre samay intérêt andil naa la nag samay doomi réew teg ko ci sa pegg stationné leen foofu ñu sut la foofu nag ci xam-xam ñoom ñoo la tàggatoon kat yow officier bi ña la tàggatoon laa la andil ci sa pegg jox leen nag ci arme loo xam ne yoroo ko loolu lay firi. waaw loolu la moo tax foofu fu doy waar la foo xam ne foofu nag ci laa bëgg a ñëw ne la li dal militaire bi mooy dal beneen intellectuel bi politologue beeg ka ca des ndax li tax ma ne mënut dafa am benn docteur vétérinaire benin wàlla nag fàtte naa tur wa moom dafa jàng bañ jox ko lijaasaam ca France ne ko yow léegi docteur vétérinaire nga waaye mu xool docteur vétérinaire yi nekk ci France ñu mën di fabriquer seen i comprimé seen i piqûre bi maanaam lépp lu aju ci fànn ji ñuy liggéey ñoom ñoo koy fabriquer ñoom docteur yooya di la ko indil yow docteur africain bi moom dafa ne man dama weddi sama doctorat parce que sama morom mais ca France di docteur comme man suñ ñaari titres yi di benn moom muy produire di fabriquer man mënumaa produire man mënumaa fabriquer kon man semi docteur la semi docteur la maanaam genn wàllu docteur la sama xam-xam genn wàllu xam-xam la loolu nag moom lañ xam ñun ñëpp bu ko defee moo waral li nga wax nii maanaam nangu gi ñu nangoo tuutal suñ bopp ci seen kanam loolu nag benn mbir la bu doy waar boo xam ne boo ko xoolee da nga ko gis ci lépp ci lañ demee ba tey tëgg yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu réew yi nekk ay ingénieur waroon ñoo tëggal lu ñuy jukkee gaz bi ci biir suuf si waroon ñoo tëggal ay njumtukaay yu ñuy jukkee pétrole bi ba tey ji gis nga tëgg yooyu nga xam ne ay ingénieur lañu ba tey ji mënaguñoo liggéey loolu moo tax ñun dañuy nax njàng meeg boppam lañ war a xoolaat defaraat ko ci façon boo xam ne dootuñu am soxla di yóbbu suñuy nit ñoom ñu di ko formel loolu nag dafay laaj taxawaay boo xam ne ci kanam xam naa ndaw ñi yal na yàlla gën leen dimbale waaye jàpp naa ne génération yii di ñëw lii seen maam yi nangu woon ak seen baay yii ñoom yaakaar naa duñ ko nangu incha allah. ci wàllu njàng moom nga wax est-ce que jàpp nga ne dina yomb ndax buñ demee bay laam-laamee ne ñu ngi am lu ñuy bëgg a dugal ci njàng mi waaw pour yàq ko rawatina di ko jàngal ay xale yu ndaw. muy éducation sexuelle boobu nga xam ne ñu ñaa ngi ci coow fan yi yëpp ñaawteef ya nekk ca biir nag sëñ daara kenn mënu la ko wax sëñ daam wax na ci lu bëri
ñoom sëñ Babacar Mbuub ñu ngi ci wax lu bëri waaye nee naa la ca nekk ci ñaawteef UNESCO programme am bii yàlla bu mu sotti yàlla bu mu sotti ndax bu sottee xale bi day am liberté totale ci yaramam à l'âge de 6 ans 7 ans nga xam ne fu ko neex mën na faa joxe yaramam ci masturbation lépp lu mën a doon est-ce que yëg nga ne loolu fi mu ne nii sunu UNESCO bi adopté na ko malheureusement. te loolu gannaaw bi nga xam ne maanaam dem nañ ba jox xale bi ay droit maanaam nga xam ne waajuram sax amatul droit yegg ak moom fenn fi bu ko defee ñu ñëw nag indil ko imposé ko yoo xamante ni tey mu nar koo dundee nga xamante ni xale boobu ëllëg bu màggee ban xale la nar a doon. ban xale la nar a doon te wutal nañ leen ay gouvernance ñoom xale yi. waaw wutal nañ leen ay gouvernance scolaire yoo xam ne ci lycée yeeg njàng mu ndaw meeg fépp foo dem da ngay gis ne ab gouvernance ma nga fa xale ya la boot. ay gars yi taxaw ca kaw mag leen fuuf ëpp leenum xel yor programme bi di ko inculquer ci biir xelu xale yi ak xelaatu xale yi. wan leen nouveau droit yooyu ngay wax yëpp nag waaw nouveau droit yooyu yëpp wan leen ne fi mu ne seen yaram lu leen ci neex ngeen mën a def loi yaa ngi nii ci seen pegg di aar droit yi leen ci neex def leen musiba yi li ñu nar a dund si est-ce que xale xam ko ne patt nag xam ko ne patt bëgg cee dugal suñuy doom xam ko ne patt bëgg cee dugal suñuy doom daanaka sax su ma yeboo dugal nañ leen ci ba pare xale boobu ëllëg naka lay mën a nekkee ingénieur koo xam ne ba muy nekk lu tuut tànk lañ ko yar ci bànneex rek ak topp bakkanam ak fo kooku xam-xam du nekk ci bopp bi te nag ñoom lobby maçonnique bi seen doom yooyu ñoom ña nga ca kaw di jàng fas yéene wéyal noteel gii ak bu ndoxatal gii moo tax lu doy waar la. ci loolu xam naa ne ci la ñuy dugg directement ci 7e point bi. ci accord yi nga xam ne France signé woon na ko. 7e bi daanaka soreewul ak lii ndax moom it daanaka ci wàllu njàng lay wax. France naka la def ba imposer ñu. langam mu nekk suñu langue officielle te ñun ñu am ay langue yu ñuy wax dëkk ay kàllaama yoo xamante ni nii fii la samp baax ci réew mi. gis nga seen làmmiñ wi bi mu fiy ñëw dafa fekkoon magi réew mi alhamdulilahi rabbil alamina sampoon ay jàngu yooyu daan jàngale di ci làmmiñu arab ay daara yu doyoon waar yoo xam ne ay université la woon waaye biñ ñëwee dañu ne làmmiñ wi ñu fekk ci réew mi nekkuñu ay langue de culture et de civilisation maanaam kon langue ay barbar la moo tax suñu làmmiñ bi ñun ñoom dañoo ñëw tuutalal ñu ko war na ñuy seen làmmiñ wi waree su ci bind xam-xam muy arab beeg wolof beeg séeréer beeg soninke bi feeg delluwuñ nag ci sunu làmmiñ yooyu duñ mës a am ay saba xam nga lu reelu la sëñ Dia mag moo xam ne dem na ba am juróom-benni at juróom-ñaari at ñu ne ko kaay ñu jàngal la nooy waxee te yow wax moom yaa ngi ko waroon a am ci sa ñaareelu at mooy delloo nañ gannaaw retardé nañ la juróom-benni at ci gannaaw nga commencé léegi jàng wax comme xale bi juddu tey di jàng wax yaa njàngum wax ba ñaar fukki at presque ci kanam ñu génnee waaye ba maîtriser nga nag léegi làmmiñ wi bi maanaam fa nga amee ñaar fukki at yaa ngi tolloo xale bi am ñaari at ndax moom itam maîtriser na làmmiñ wolof xam-xam dugagut bu fekkoon ne nag ci suñu làmmiñu réew lañ ñu jàngalee xam-xam balaa xale bi di def école fukki at ak ñaar nekk ingénieur konoon sunu tëgg yi nu fi fekkoon ak sunu lawbe yi lépp lu jëm ci wàllu li ñuy tuddee xarala gu jëm ci wàllu tôlerie nu nuy defaree woto nu nuy tëggee avion yëpp fa tabarakallah ci bi diiru fukki at ak ñaar lañ koy mën ah mais malheureusement jàngaguñ moo tax école bi nekkul sunu école. mais dañ ko criminaliser ko non seulement waaw noonu nga ko waxee la dañ ko criminaliser diaboliser ko terroriser nag ñi doon liggéey ci domaine bi kenn ñemeetu la liggéey fital lu tax c'est parce que sang bee ca France moom donc mu am sañ-sañu liggéey fitalam ñëw di ñu ko jaay tëgg yooyu lañ waroon a dimbale ñoom ñoo gaaw léegi ci transformer réew mi ak lawbe yooyu man jàpp naa ne université ñoom lañ fa waroon a yóbbu tey ñu nekk fa ay professeur budget bu ngand bi ñuy def ci enseignement ak éducation moccewaat ba buñ ko jëloon def ko ci tëgg yi léegi tey ñoom ñu transformer réew mi
def ko ci rabbu yi amoon nañ ay rabbu yoo xam ne li ñu daan sol ñoo ko doon rabbu léegi tey lépp lu nuy solati fii lañ koy defaree ci biir réew mi mais malheureusement yooyu yëpp dañu tardel bu ko defee nag loolu dafa nekk mujj ndeysaan nekk obligation ci ne français moo nekk sunu langue officielle ñu ne déeta waaye ñu ne it moo nekk sunu langue de l'éducation pour l'éducation ku ñu yar ci daal nañ la yar ci làmmiñu français moom ngay wax boo ko waxee rek ñu ne iskay xam-xam boo mën a yor nag ci mën a defarum réew comme xamuloo maanaam feraguloo kii su am soow ci mën a wax français day jàpp ne daanaka bokk na ci complexe bi dem nañ sax ba nit buy wax ci làkk woowu noonu bu ci defee faute sax dañ koy reetaan jàpp ne maanaam waruñu nit warul jëfandikoo langue boobu di ci def faute. wallaay ndeysaan loolu moom la ñu tuddee nag complexe d'infériorité dem ba sa làmmiñu bopp yi moom boo koy wax da nga naan man nag ngeen baal ma samay wolof neexut te ki koy wax di wolof samay wolof neexut te buy wax français dana ko tubaabal ba doo ko mën a xàmmeeg ka juddoo ca France ñeem wut caa dagg benn lëngal wenn araf loolu musiba la. loolu nag tomb boobu nag gannaaw buñ ko waxtaanee du ñàkk it ñu xalaat yan solution yan en tant que imam en tant que jàngalekat maanaam solution yi nga jàpp na ne buñ ci jaaree lu mel ni war na fi jógee wala boog ñu dem ba gëm suñu bopp xam ne ñun làkk bi ñu am làkk bu noobul la boo xam ne war nañ ci mën a jàng sunu xam-xam di ci produire comme ni nga xam ne noonu nga koy jàngee ci français bi di ko produire. am na ay mbokk yu jàmbaare yoo xam ne demoon nañ ba fabriquer fi ay lettres. xamoon naa ci benn xale bu ñu doon tuddee Assane Niane fabriquer ay lettres man mii fabriquer woon naa ay lettres yoo xam ne dama ko defoon alphabet wolof nga xam ne doo ko jëlee ci làmmiñu arab bi doo ko jëlee ci làmmiñu numtuti bi ñu mën cee jàngal xale bi wolof ndax moom dootul di nekk am njàng lettres yi rek lañ koy wan mu xam ko mu commencé léegi bind bu dee calcul ak lu mu mën a doon mën na koo def ci lettres yooyu ak chiffres yooyu il faut ñu dellu foofu. loolu fu ngeen ci toll yéen a ngi ci kii ba léegi. malheureusement doo gis kenn ku la soutenir ndax comme li ma la wax léegi ñu dem nañ ba créer li ñuy tuddee francophonie boo xam ne mu ngi yegg ay organisation satellite partout gën a sàmmaat làmmiñu français bi pour gën ko fa jëmbat il faut nag ñu góorgóorlu jëlee ko fi jëmbataat làmmiñu réew mi pour mën a ami borom xam-xam mënta ñàkk. xam naa directement noonu la ñuy tàbbee ci tomb juróom-ñetteel bi nga xam ne ci wàllu économique lay wax franc CFA mu nekk loo xamante ni ñun sunu économique daanaka ci lañ ko tabax xaalis boobu yan inconvénient la am ci ñun ak est-ce que am na avantage. ngaañi kese la te malheureusement moom la ñu obligé ñu war ko utiliser muy franc CFA boobu nga wax dañ war a sax wax lan mooy franc CFA franc mooy franc des colonies françaises d'Afrique kon ba tey ñun buñ ne franc CFA rek d'accord nañ ne ñun ay colonies françaises d'Afrique la ñu. mooy mu CFA bi nga xam ne moo ci nekk. boobee kon loolu lay firi lii lay tekki waaw franc des colonies françaises d'Afrique nga xam ne kon ñun këyit bi ñuy jëfandikoo ak monnaie bi mu ñuy xamal ne yéen ay colonies françaises ngeen maanaam libre gu leen te it nag sëñ Dia am réew mënuñoo libre te amuñu l'indépendance financière amuñu l'indépendance économique amuñu l'indépendance éducationnelle il faut yii yëpp dañ ci war a am sunu indépendance door a mën a nekk réew mi moom seen bopp xaalis bii ñuy tuddee franc CFA moom laa doon wax ne li muy coûter fukki réew yi ak ñeent moom dong moom laa defoon calcul bi ne moo lay jox 500 milliards de dollars 250 000 milliards loolu yëpp France a ngi koy jël ci sunu CFA bi maanaam sunu jiba yi te bàyyiwuñ ci sax xel réew mel ni nu muy demee moo tax inconvénients yi kenn mënu koo lim. kon mën nañuy wax ni Sénégal bu ñuy wax ne dañoo am bor
bor boobu noonu maanaam ñiy calculer ni mu ngi toll ci nangam %. mën nañu wax ne kon chaque année bu ñu demee ci sunu xaalis dañu tibb jox ñu bu ne fi di calculer bu ne fi réserve bi moom mu ngi fa ba léegi. moo ko ba léegi. réserve ak di yokk ndax chaque année waxoon naa ci xutba bi démb ne sunu jëwrin yi yor wàllu koom-koomu réew fukki réew yi ak ñeent juróom benni weer yu nekk daañ dem tase kilifa ga ca France wan ko ne ko sunu gafakaak réew kat fii la toll moom mooy rapport danañ ko wax ci kanam. il faut ñuy envoyer ay rapport juróom benn weer yu nekk dana ñëw ci kanam jarul yàkkamti. kon daal dafa mel ni maanaam ñun am nañ indépendance mais teewul ba léegi ñoom la ñuy liggéeyal. exactement ñoom lañ fi nekkal amuñu indépendance ñoom lañ fi nekkal ñun daal seenu nag lañu comme ni ma la ko mën a waxee nagu rat woo xam ne moom mooy rat rek di jëfandikoo. mais li ñu mënoon a jàpp kay mooy ki nga xam ne moom moo jiite réew mi. am na benn image bu doy waar boo xam ne xam naa ne su fekkoon te ne faafa mën na koo jël ba wane ko ma ne borom image bi yal na ko yàlla fay waay ni mu wane France mu ngi nekk benn waay boo xam ne mu ngi ne fëtëx toll ni nu mar de Italie yaa ngi ko yor de mu ngi kon nag baax na mu ngi ne fëtëx ndeysaan africain bi nag mu ngi nekk seen màggat soo xam ne mu ngi jeex tàkk waaye teewul moom mooy yëkkati rek di kuddu gi mu jeex na jërëjëf. maanaam ci rapport boobu nga wax nga xam ne ñi yor économie et finance chaque juróom benn weer dañuy dem jébbal rapport France maanaam ñu gis ne li jaadu woon xanaa ñi jiite réew mi ñoom ñoo waroon dox tànk yooyu au lieu que ministère yi maanaam loolu bu fekkente ne mi nga am xanaa dafay wane ne daanaka maanaam ministère yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew yooyu France moo leen tabb directement wala boog loxo mi ngi ci. ma nga ca ndax fi mu ne même sunu gouvernement yi. bu ñuy taxawal seeni membre du gouvernement liste ba dañuy koy yot France yebal ay inspecteur yu leen di inspectel ñii ñooy ñam seen démb nu mel seen tey nu mel mbaa nekkuñu ay anti français yooyu yëpp dañ ciy bàyyi xel bu ñu leen gëstoo nag ba gis ne ñii ñoom ay pro français lañu ñu wéel liste boobu loolu laay mbir mi. moo tax sunu ministre yi nga xam ne malheureusement ñoo yor finance ci Afrique maanaam sunu fukki réew yi ak ñeent ay français lañu waaw ñoom rek ñooy xam lay dox ci mbir ma fu mu toll ñëw di informer lañ ca mën a informer seen i président. wax dëgg yàlla patriote mënut loolu ku ñuy tuddee patriote du nangu lii te nee naa la li obligation la ñoom ñu ngi ko tuddee l'obligation d'envoyer en France un bilan annuel et un rapport d'état des réserves suñuy réserve yëpp dañuy dem defal leen ko benn rapport d'état patriote mënut loolu waaw patriote pur bu fekkoon ne doon nañ ko la ñuy njëkk a def mooy rupture rompre ak situation bi tëgg sunu monnaie bopp am l'indépendance ndax Afrique tey marché la boo xam ne li fiy dund ci ay doom aadama fa tabarakallah ñooñu bu ñu amoon seen monnaie maanaam bu indépendante monnaie africaine moo tax gis nga gars yi doon fexe yëpp dañ leen a liquidé ba ci xasaaf yi mu ci mujj naroon na taxawal benn monnaie africaine boo xam ne ci or lañ koy tëgg mais loola mooy li gën a waral ñu jël ba kanam France parewul mukk pour lii tege ko ci loxoom. Imaam est-ce que gént nga lu mel noonu ëllëg maanaam sunu borom def mu antu maanaam ñu am ay njiit yoo xam ne dañuy ñëw lépp loo xamante ne France tegoon na ko fi ñu bañ ko ba noppi teg fi loo xamante ni dafay jural askan wi njëriñ. waaw man nag am naa ci yaakaar ju wér ndax njàng mi fi mu ne xóot na sunu doom yi ak sunu sët yi jàngantuwuñ te après accord secret yi yëpp leer na ci seen bopp ngaañ yi yëpp leer na ci seen bopp te nag fi mu ne alhamdulilahi rabbil alamina takku nañ fi te ëllëg seen ëllëg la jàpp naa ne lii nga xam ne moo nekk ngaañ ci sunu réew yi ñoom duñ ko seetaan ëllëg muy wéy moo tax am naa ci njort lu rafet ne day métti rek waaye dana fi jóg incha allah ci kàttanu yàlla ak ndimbalam. kon xam naa ne temps bi mi ngi ñuy xoj dañuy ñëw directement rek ci dixième point bi waaw
moom it nga xam ne ci secret yi nga xam ne France signé woon na ko. bu reelu la. waaw waaw secret bi 10e point bi boo koy lire. moom itam ñu lire ko rek directement mooy renoncer à toute alliance militaire avec d'autres pays. dañoo signé ak France ne lépp loo xam ne alliance la militaire France lañ koy amal maanaam alliance mooy ràbbaloo ak jàppaloo am kóllëre ci wàllu militaire kóllëre googu suñu diggante ak France rek la mais duñ ko séqateeg beneen réew loolu lu doy war la ah xanaa ba lañ ko mën a séq ak beneen réew mooy lii ak accord bi wax mooy sauf autorisation de la France nga xam ne buñ demee bëggoon ko am ak Chinois yi wala ñu bëggoon ko am ak ñeneen dañuy dem ne ko bàyyi France lii kat lañ bëgg ko am ak beneen réew bi di nangam ak nangam mu xool ko gisu ca benn ngaayam ne mën ngeen a seq ak moom ay alliance militaire. mais loolu bu ci d'accordul du am. déedéet loolu lañ signé ak ñoom de. kon xanaa looloo taxoon ngay ree bala ngaa tontu ci question bi. waaw normalement dafa reelu. reelu na moom. dëgg dafa reelu lool. kon kay jaratul dëgg ñuy wax naan ex colonie française wala yu ñuy demee loolu dañ ko war a bàyyi dañ wax rek ni ko français fa bi waxee ay colonie française mu jeex. waaw. lu mel ni li nga wax noonu moo tax mooy France bu xasee bëgg. moom mooy jël même bu prix baaxul. waaw. xam nañ ne comme wàllu pétrole bëgg yu ne am na si yu bëri daal Chinois yi ñoo gënoon a baax prix. fuuf mais France yi ak Turquie yi. léegi nag sama wax mooy ñi nga xam ni. mooy yenn politiciens yi nga xam ne ñaare dañuy faral di dénoncer yu mel noonu. waaw ñoom est-ce que ñoom maanaam xamuñ ne lii mooy origine bi. maanaam xamuñ ne lii accord la. c'est-à-dire président li mu def noonu. nekkul ne moom dafa am beneen sañ-sañ mais lii rek la sañ est-ce que duñ xool ñu itam loolu ba pare def balaa ñuy wax ni. moo tax rare ngay gis politicien bu nekk ci parti au pouvoir wala opposition buy wax ci lii ndax ñun ñëpp xam nañu accord yi. te dañoo pare pour rapport yi. amul sens. nga nekk président. si ñoo gënoon a baax. appel d'offre bi waaw. ci France. te xam nga ne président sañul loolu ndax rapport yi. maanaam si liñ signé permettre ko. amul du am sens. est-ce que kon moom wartu wax lee balaa muy wax. jërëjëf lii la ñu waroon njëkk a lijjanti. rompre accord yi abolir rapport yi moo tax ma ne néew na sax ci ñoom ku ciy wax ci problème bii nga foog. ñi nga dégg yëpp ñu ciy wax ay nit ñu libre la ñu indépendant ñoom ñooy wax naan accords yi normalut sunu alal la ñu sàcc mais ñooy doo ci dégg ay politiciens yu bëri de waaw ndax ku ko ci wax boo demee France joxoñ la nee yemal ci sa wànd. kon xanaa lu mel noonu moo waral comme ku ci mel ni Thierno Alassane Sall nga xam nekkoon na fi ministre bokk na ci information yi ñu jot mooy am na luñ ko bëggoon a signéloo mu xool ca intérêt Sénégal gisu ko ca mu bañ looloo waral ñu génne ko ci gouvernement bi. man de miinuma jëmm jooju di Thierno Alassane Sall waaye ci acte boobu ci laa ko nawloo ba fii ma toog wax dëgg ndax loolu patriote moo koy def waaw ku bëgg sa réew moo koy def moo tax ndaw ñu mel noonu yàlla nañ gën a bëri ci réew mi. xam naa ci 10e point bi. waaw ci boobu ci 11e bi. waaw ci la ñuy ñëw muy nekk point bu mujj xam naa incha allah bala ñëw tëj. waaye moom itam xam naa ne xaw na reelu tuuti. reelu na tuuti moog bi passé nii daanaka benn la maanaam loolu mooy l'obligation de s'allier avec la France en cas de guerre et de crise mondiale. ne yàlla traité ko su France duggee ci guerre wala mu nekk ci crise boo xam ne crise mondiale la ñun waruñoo xool naan France a tooñ wala tooñut déedéet taxaw ci peggam rek. sunu militaires yi yëpp la ñuy déployer ne leen dem leen taxaw ci kanam France comme niñ ko defee woon ci 2e guerre mondiale sunu maam yu bëri fa lañ dee waaw yoo xam ne ëpp na million ci ay soldats africains yoo xam ne joxe nañ seen bakkan pour xeet li France mu wér leen ne tey bu fekkonte ne millions yooyu demutoon France Allemagne yi jël nañ ko bu yàgg. ba léegi déggatoo France. France raafoon na. moo tax normalement tey France dafa waroon a nekk benn département ci Afrique nga xam ne africains yi ñoo ko yilif ndax tey bu fekkee ne Afrique mu ngi exister grâce à ñoom. ëllëgu France tey bu Afrique demoon ba moom boppam Sénégal demal boppam Mali demal boppam kenn ku ci nekk maanaam say ressources yëpp yaa koy seeral sa bopp.
intérêt yi fi France daan jëlee dematul léegi mi ngi fi. ëllëgu France noo ko gisee bu boobaa nag noo jàpp ne moom noonu lay. très bien laaj boobu la ñuy tëjee xam naa waaye laaj bu am solo la nag ndax boo xoolee da ngay gis ne ñun ci ni nu doon xalaatee mooy ñun mënuñoo dem sans France. fekk loolu français yi ñoo jëfandikoo seenu ñaw ba tabax ko ci suñu cerveau yi moo tax colonisation bi gën a raglu mooy ñu coloniser sa cerveau coloniser sam xel coloniser ni ngay xalaatee nga xam ne ni ngay xalaatee ñu naan la del xalaatee nii del jàppee nii loolu malheureusement moom la ñu def ñun africains yi ba ñu jàpp ne ñun mënuñoo dem sans France mais déedéet l'inverse bi moo am France moo mënta dem saa ñun tey ñun bu ñu jukki woon suñ loxo ci France bokkaat léegi ci pays am en voie de développement si kaamu ci ndax suñu lépp maanaam léppi France yi ñun lay bawoo malheureusement. léegi imam bala ñoo tëj fukki point yi ak ñaar yi mu nekk secret yoo xamante ni France si ñëwoon na ko bàyyi ko fi muy doog a jeex barki démb. fukki point yi ak ñaar yëpp nga xamante ni ñu ngi dund pendant des années xamuñu ko point yii nii maanaam yan ngaañ yi ci gën a fës yoo xamante ni dund nañ ko ñun ak tey maanaam est-ce que am na benn avantage boo xamante ni dund nañ ko ñun. xam naa bu ci avantage amee day bëriwut ngaañ yi daal man daal ngaañ rek laa ci gis te leer na ma ne comme yàlla def na dund nañ ko juróom-ñaar fukki at ak juróom ci ren nga xam ne tey moom dëgg libre nañ ñëpp war a taxawandoor nag nekk bloc ci ne na fi yem ndax benn avantage amu ci pour Afrique moom lépp ci fukki point yi ak benn ngaañam kese la moo tax normalement ci njeextali daanu profiter woowaat ONG yi organisation yi jeunesse bi plus particulièrement ñi nga xam ne activistes yi nañu gën a jëlaat point yi gën ko vulgariser luñ ko mën a tasaare ci làmmiñ yi yëpp nag pulaar séeréer wolof buñ ko mënee amal ay canal yoo xam ne sax danañ ko mën a jàllale ba ca kaw ga mu nekk yuñ bind ci làkku réew mi wala ñu wax ko ci làkku réew mi mu nekk ay audio ñu tas ko ñëpp di ko déglu dana tax ñu xam ne ndeke ñun kat li tax mënuñoo dem ba léegi lii la sëñ Moussa li fi nekk ci koom-koom fii ci Sénégal bu nu ko exploité woon ci intérêt africain yi waaye dama naan fii ci Sénégal rek ci intérêt sénégalais yi ñàkk moom dafay jóg doy na sëkk rek ba gaasu nga jege bi nga xam ne ñoom kële door taxawoon nañ fii di wax naan depuis lu ëpp ñaar fukki at ñu ngi koy exploité premier ministre taxawoon fii ne loolu amut weddi ko audio yaa ngi fi alhamdulilah rabbi vidéo yaa ngi fi moo tax kontaan naa trop ci vidéo yooyu biñ ko wane waatee mu taxaw di wax ne képp ku leen wax ne Sénégal am na toq pétrole buñ fi nu mu tuddati exploité wala libre gaz ku leen ko wax lam wax nekkut amut moo tax yàlla moo gaaw ci àtte léegi nag man yaakaar naa fii la ñu doxee nag yow loola ñu plus xamaat fukki accords yi ak benn normalement fii la ñu war a doxee buñ fi yeewowul moom dootuñu yeewu ñëpp war a jóg nag. Imaam xam naa bala ñoo tëj moom itam bëggoon nañ rek ñi nga xam ne ay kilifa lañ rawat nañu ñi tuddee kilifa diine ci Sénégal ñu nekk ñoo xam ne ay mbooloo ñoo leen topp ñoom itam dañoo am baat ci réew mi tey bu fekkente ne yu mel nii feeñ na askan wi yëpp xam ko ñoom itam yan taxawaay lañ war a am seen digganteeg ñañu yilif par rapport ak yii nii. par rapport ak tomb yu mel nii muy taxe coloniale yu doy waar yi man day jàpp naa ne kilifa diine yi bu accords yi leeree ci seen bopp daañu def ay réaction ndax itam ci réew mi lañ bokk yàlla jaxaat leen ci beneen cër ci biir réew mi mooy def leen ñu ñuy déglu askan wi dañ leen di bàyyi xel di leen déglu bu baax moo tax dañ leen di ñaanal borom bi tabaraka wa taala li ñu yaakaar ci ñoom ba tax ñu di leen déglu loolu yal na ko yàlla sottal ci ñoom itam yal nañ am matuwaay ba ak taxawaay ba yii ñu doon lim léegi mu nekk ay ngaañ dëgg-dëgg ñu mën cee taxaw nag wax ci ak askan wi
ubbi ci bëtu askan wi ndax fi mu ne nii kat yaakaar naa ne lañ daan wax naan kilifa diine yi dañoo xamul lu bëri loolu moom dàqu na ndax kilifa diine dafa war a xam loolu dafa war a xam te njumtukaay yi ñuy xamee léegi yaatu na tabarakallah oto daal ñu ngi séntu ci ñoom incha allah ay taxawaay yoo xam ne yu positif lay doon yàlla na ko yàlla def amiin yaa rabbi ñu ngi jéggalu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan dañ cee bëggoon a njàmbaas ay questions yoo xam ne rot na ci kii bi ci commentaire yi waaye dafa mel ni temps bi mayuñ ñu ko. ñu ngi sant nag voilà internet yooyu. waaw internet yi nga xam ne ñoo ngi lay topp di la suivre xam nañ ne it aussi ñu ngi jëriñu ci yow ndax sa vidéo du wàcc lu dul ne ñoom ñu ngi koy topp bu baax a baax di ko seetaan di jëriñu di commentaire di leen wax ne it incha allah commentaire yi am na ci laaj yu ci ñëw bu soobee yàlla dinañ ko jagleel jour boo xamante ni imaam dina ci tontu bu soobee yàlla waaw incha allah nga bokk internet yi nga xam ne ñu ngi suivre Fafa TV xam naa li ñuy njëkk a def mooy remercier leen yéen ñi nga xam ne yéen a yor chaîne bi di ci def liggéey boo xam ne bu mucc ayib la mooy yal na yokk gën a sophistiqué ba information yi gën a mën a tasaaroo ñoom ñi nga xam ne it ñooy internet yi ñu ngi leen di jërëjëfal ndax temps la ñuy joxe te temps lu fort la temps la ñuy joxe pour mën a suivre vidéo yi ci déglu geeg boppam ak xool gi en même temps seen alal lañ ciy defaat kon ñu ngi def seen temps ñu ngi def seen i alal di jënd seen i crédit di ko ci def muy jeex te loolu yëpp xam naa ne bëgg dëgg ak bëgg a sàmm dëgg jàppale dëgg pour mu taxaw moo leen ci xirtal ñu ngi leen di ñaanal borom bi tabaraka wa taala yal na yàlla gën leen a yokk kattan financier lu ñuy mën a toppee chaîne bi ba liñ ci séentu yëpp ñu fekk ko ci ñoom it ñu ngi sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal di ñu gàggante it nag ci yenn njumte yi ndax doomu aadama benn matul moo tax lépp luñ ci génn di ko ci njumte rek mën nañ koo bind ci chaîne bi incha allah daañ ko jëriñoo ñun yal na yàlla fay ñëpp yiw ñu ngi jërëjëfal internet yi bu baax di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla yokku leen kattan lu ñuy mën a suivre mbir mi kattanul xam-xam kattanul am-am ba lépp luñ bëgg a tabax ci seenum réew bëgg ko tabax ci àdduna bi yàlla jox leen moyen yoo xam ne dana méngoo ak lañ bëgg a taxawal ba loola mën a taxaw mu nekk njëriñu doomu aadama yi yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu di ko jaajëfal bu baax a baax moom imaam Alioune Badara Ndao mu nekk loo xamante ni lu am solo la loo xamante ni am nañ ci mbégte lool ndax yombul koo xam ne dafa am yéene defar yéene tabax ab société yéene tabax génération boo xam ne bu ëllëgee dina jéem a taxaw ngir changer bon yi nga xamante ni moom moo nekk ci suñu société kon ci loolee la ñuy tëjee incha allah di ko jaajëfal di jaajëfal mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp ci Fafa TV di am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci ni nga xam ne noonu la ñuy abonné mais ni nga xam ne noonu la ñuy suivre vidéo yi di ko partager di leen ci gën a encouragé pour ngeen gën a continuer ci loolu di leen jaajëfal di leen dig daje incha allah ci lu yàggul dara ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen interview ak ci yeneen i thèmes yoo xamante ne ni yuy amal njëriñ askan wi la rawat na ñu koy seetaan ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Fafa TV.